mel sëñ Abdou Karim Faye nekkutul koo xamante ni dañ naan murid yee ko moom. non non nekkutul koo xamante dañ naan jullit yee ko moom waaye nit ñi ñoo ko moom. wallaahi ak fu mu mën a nekk ci àdduna bi. ku fi jaaxle boo ñëwee fii sa aju. wallaahi ñu baree bari tàqale na leen seen njàqare. kon ku amal njariñ Sénégal. dañuy ñaan moom yàlla guddal fanam lool. yàlla guddal fanam lool. waaye daal ñu ngi fëttaliwaat bu baax a baax suñu kóllëre ak yow. di wax na nga yokk ñaan. ñaan yi yëg si na. mais nga dolli. ndax nag yan bi gis na. waaye li ngay gis woyof na ndax sëñ bi ñaan na ci. ndax sëñ bi bu la joxee dana koy taaw. ñun li ñu yor bi ñu koy wut maanaam monsieur le maire ñun ñoo xam ne ñëw fii sëñ bi xamal na ne sa xel seen xel na daal cëy di ngeen ngeen wallaahi monsieur le maire bi xam ne baax la may wax bi ñu fi ñëwee jaaxle woon nañu waaye bi ñu tamit am nañu xel ñaar xam xelu daal ndax sëñ lu mu mës a wax moom lu mu waxul waaye lu mu wax moom kon bi nu dellu metti woon na lool xam naa yaa ngi ko doon siiw waaye toujours ñu ànd ak suñu xel mu daal te jàpp li mu sëñ bi wax te xam ne noonu lay demee. noonu la demee waaye yëmul rek ci ñaan ba mbir yi sotti mu ban ak ñaanam dañoo gunge ba ci jiit bu gàtt loo xamante ni ña fa jiitu woon te yoon ndomba tànk yi jafe woon na ci ñoom yomb na ko moom muy liggéey boo xamante ne moom la askan wi di xaar ci moom ba tax ñu daal nii meer def nii ñëw ànd ak xombal gépp loolu firnde la ci waaye dafa nekk nag loolu ji ñuy jéem a awaat ci tànk yi rek waaye bu nekk mu loo xam ne lu ñu mën a fekk ñu ngi lay ziar baax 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 di fat di gën a fédéli kóllëre ko ñu ñaan suñu borom mu teel ñu ay ñu ngi ñaan ci barke weeru tëdd bi suñu borom guddal sa fan lool amiin suñu borom may la wér te sàmm la ndaxte sa yàgg fii jariñu askan wi la